yaa ayyuha alladina amanu istaciinu bilsabri walsalaati lu mu ci teg waxul inna allaha maa almusallin maa alsaabirin la wax li tax muy toftal julli ci muñ yàlla nee na soppuma ku ma ko yan muy jàmbat ndax nattu jàmm boo gis ëmb yiw la te jàmbat moo koy tax a avorté yàlla nee na nattu jàmm boo gis ëmb yiw la te jàmbat a koy avorté ndax di ko jàmbat ba ñépp xam li nga ëmb mën na koo yàq kon di wax nit ñi lu tax du faju matu ko kon toftal ca julli boo sujootee boo waxeek man ma dégg la moo tax mu ne inna allaha maa sabirin maa ngi ànd ak ñi dul jàmbat ndax li la dal te diis loo ko wax nit xam-xamam des na ca yàlla rekk a peeg li mu la yan xam nga am na ku yërëm ku yanu saaku ceeb ne ko diis na fekk yiwam la yanu di ndax moo koy dunde ji noonu la nattu yi mel xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax am déet bari na ku may nit saaku ceeb nit ña romb ko ne ko yow sa saaku bi diis na di fekk yiwam la yanu bala ngay xam ni yiwam la yanu mu yenni ko ca ëttam wa'mur bil urf noo bëgg nit ñi mel ko jarul di wax wan leen ko wanha anil munkar loo bëgg nit ñi bàyyi ko fexeel ba buñ la ca fekk wasbir ala ma asaabak ku bëgg mu woyof utal kilifa ndax ku yilif sa bopp yàgg tumurankee ànd waaye ku ñu yilif yàgg barkee ànd